Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات هق البكاء على سادات الأموات tabkil araadi alay. kon ñi ngi sàkku mboolem koo xam ne yaa ngi ci kër gi nga génn ngir jëmmi Cheikh Abdoul Karim Touré déglu ki nga xam ne moo ñu fi dajale ak dundam lañ bëgg a waxtaane kon dañoo bëgg a waxtaane ak dundam nag loolu lu am solo la kon képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi te Cheikh Abdoul Karim Touré tax laa jóg jaadu na ñu fàttali la kan mooy Cheikh Abdoul Karim Touré ci waxtu woowu lañ toll moo tax soxla nañ ñëpp ñu ñëw ci baas bi dañuy fàttali nit ñi Cheikh Abdoul Karim Touré loolu mooy thème bi nga xam ne moom la sëñ Ablaye mii nga xam ne mooy def conférence bi jël muy jëmm joo xam ne kenn dootu ko présenté ci yoon wi jëmm la joo xam ne ci ñiy teewal yoon wi fu ne la di waxal Cheikhul Khadim di jàllale message Cheikhul Khadim bi kon ñoom ñu am solo lañ ñoo xam ne si buñ leen wooyee buñ ñëwit jaadu na mboolem yëpp génn ñu toog diglu leen ñu waxtaan ndax liggéey bi ñoo ko bokk ñoom fu ne la ñuy teew te yoon wi lañ fiy teewal buñ fa teewee fuñ mën a teewit la ñuy waxtaane mooy Cheikhul Khadim ak ñi ko toppoon fu mu toll lay waxtaane Cheikh Abdoul Karim Touré boo demee ci média bi ci télévision yi foo dem da ngay fekk ay waxtaanam yoo xam ne si da ciy tudd Cheikh Abdoul Karim Touré di ko jàngale te ñooñu ñoo mat a jàngale nag ndax ñooñu la ma waxoon keroog ci benn interview bu yàggut bi ñuy ubbi université bi ma ne leen Cheikh Mouhamadou Mountakha xalaatub doomi sëñ Touba la yor xalaatub doomi sëñ Touba la yor ndax li tax mu yor xalaatub doomi sëñ Touba mooy dafa wax ne université bu koy ubbi day dem ci mag ñi toppoon sëñ Touba kër gu ne mu jël fa ay xale ñu barkeeloo ko ci mag ñooña ma ne kooku xalaatub doomi sëñ Touba la yor ndax doomi sëñ Touba yi ñoo doon xalaate noonu kon Cheikh Mouhamadou Mountakha def na loolu ba ci kër gii jël na ko fi kon moom it mi nga xam ne mooy borom kër gi moom lañu waroon a jiital ci nuyoo bi jiital ko ci siyaar bi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy borom kër gi bis bii nga xam ne moom la ñuy def nii tey Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Bassir yabal na ko fi ba tàyyi mu ànd ak rakkam Cheikh Abdoul Hakim ñu ngeen doog ñun fii ba tàyyi kon loolu ñu ngi koy sant baax a baax a baax a baax di sant njabootu Cheikh Mouhamadou Bassir gi ñu dëkkandool fii ci Daarul Minam te Cheikh Abdoul Karim ginnaaw Cheikhul Khadim mu ànd ak Cheikh Mouhamadou Bassir kon fi ñu jëm rek mooy woo mboolem sëti Cheikh Abdoul Karim Touré waaye nag di jiital ki nga xam ne si nag mooy jëwrinu Cheikh Abdoul Karim Touré di Cheikh Abou Bakrin ak jëwrinam Serigne Omar ñoom ñaar ñoo fi nekk ci njabootu Cheikh Abdoul Karim bu góor gi muy Abou Bakar ak Omar loolu nag ab joxañ bu mag a mag la kon ñu ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci kër gi di woo mboolem sëti Cheikh Abdoul Karim Touré yi ñu ngi leen di woo ndax thème bi moom day daal di tàmbali ndax dafa guddi sëñ Ablaye Diop gis la ñuy jox kàddu gi mu jëmale ko ci dunduk Cheikh Abdoul Karim Touré kon képp koo xam ne si bëgg ngaa déglu lenn ci dunduk Cheikh Abdoul Karim Touré ñi ngi sàkku nga ñëw fii ci baas bi kon sëñ Ablaye mbokk yi ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Abdoul Karim Touré wax nañ leen nasabam maanaam askanam ak ni mu bokkeek sëriñ bi ci wàll yépp wax nañ leen dëkk bi mu feeñee ak at mi wax nañ leen am njàngam ak xaas bi ko ci sëñ bi defal ubbi ko defal ko fatxu bi mu ko firilee ayatul kursi moo tax ak déggam xam-xam yéeme woon lool ba ñu tolloon ci xasida gu rafet bu mu def jëme ko ci sëriñ bi di wane ak mahabba cofeel gu tar gu mu ëmbal Cheikhul Khadim nga xam ni buy woy ci sëñ Touba xaal lay woyee ci moom mahabba lay woyee ci moom sawku lay woyee ci moom boole ci xasmu dogu goo xam ne da ngay xam ni ku bëgg sëriñ Touba mooy wax ak moom xam ngeen mu ni sang bii may woy di Cheikh Ahmad Bamba dafa génn ci nit ñëpp dem jihaadal boroomam ci biir ay noonam def ko diir bu yàgg
dellusiwaat indiwaale loo xam ni bi mu ko indee kenn mënatu koo am ci ñaata lañ koy jaayee kenn mënatu koo am ci ëtlil jox ma c'est fini. yàlla moo ko jagleel Serigne Touba mu ni jëmm la joo xam ni moom Cheikh Ahmad Bamba bi mu feeñee rek la diine islam yëkkati ko ci darajaam ndax sëriñ bi dafa valoriser diine ji gën koo yëkkati gën koo taaralal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggale ko fépp tey tax tey jii murit a ngi fépp ci àdduna bi. mu ni nag bi mu defee noonu diine ji yokk maandute yokk leer waaye la lay xamal ni sëñ Abdou Karim Touré ku dogu la ci sëñ Touba bëggam sëñ bi boo ko musee dara dootu la saf. sëñ bi su xasee ba landi sa xol mënatoo bëgg kenn ku dul moom soo xasee ba gëm ko dara mënatu laa yéem foofu la murid yi nekk. fi mu ne malaaka bu wàccoon sax di wëndeeloo ka naaw du tax ñun suñu gëm àgg nañ ci dayo ba ci Serigne Touba c'est fini. sëñ Abdou Karim Touré noonu lay waxee sëñ bi buy wax. xam nga man jaayu saawi bi cheikhi cheikhahu fakaza bi cheikhihi inda cheikhi kan ni sajjaati xoola wax boobu ni mu xóote. nee na képp ku fi ñëwati di ma indi lu sëriñ naan ma diw laa lay présenté diwa yor may yi diw ndax xam nga ko diw ponkal la nangam mu ngi mel ni nga ñëw di ma présenté ni ma jigéen jii ma lay wax loo ci xam. loolu xam ngeen xaal la waxi bëggam sëñ Touba. sëñ bi boo ñëwee di ko tëkkee daan kii mooy góor gi ma koy tëkkaleel rek nee na góor ga day mel ni jigéen nga fi indi di ko wane. ñu ni ko lu tax mu ni is cheikhuhu tuula laylin fil manaami wa cheikhi fii suhudin li rabbin bil munaajaati mu ni ndax sëriñ ba nga may indil di ma ko coow wóor na ma ni guddi gépp ci nelaw rek lay nekk. mais ku mënta bàyyi nelaw sëñ Touba du sa morom. sëriñ bi wax na ni du ma tëdd fenn ci lal di xaar nelaw te fu ma mës a jotee ma dàqe ko ci ay julli dàqe ko ci naafila dàqe ko ci déeyaleeg sama borom kon kooku nelaw jaaru ci. moo tax sax ci mbindam dégg ngeen mu wax ni ca miimi ya nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. nee na liy firi nelaw ñu jàpp ne nelaw la ci man ma tëdd mu ni bu boobaa jaamu yàlla gu amul bokkaale la te waxtu woowu ma tëdd mel ni kuy nelaw sama xol a ngi lijjanti aayaati alxuraan yi nga xam ni mooy bijji xeeti xam-xamu sagesse yi kon jaaruma ci nelaw. moo tax sëñ Abdou Karim Touré ku dégg sëñ Touba da koo yaral boppam tax mu ni ndax sëñ ba nga may tudd ci di ko tëkkaleeg sëriñ bi is cheikhuhu tuula laylin fil manaami guddi gépp day xàndoor day nelaw wa cheikhi te sama sëriñ di xaadimu rasul fii shuhudin li rabbin bil munaajaati day nekk ci ay déeyaale di seere ni muy déeyaale ak yàlla boromam nga xam ni day am lu wér ci yàqin di déeyaale ak yàlla boromam guddi gépp mu ni kon kaay ma dimbali la fa xulle cheikhika fal yalus bi cheikh yaza xablal laza ma sairin daari zaljat mu ni kon kaay ma dimbali la faral wax kooku ngay bëgg a tëkkaleeg sëriñ bi nee ko nafar jébbulu ndax ñoom ñi jébbulu manoon nañoo taxawal lu nekk. sëñ Abdou Karim Touré bu woote woon ci jëmmi boppam lu ne am ko ndax wilaayaam ak xam-xam ak lépp am na ko wilaaya ju wér la amoon ndax baayam ku wax naa ni ku mu juróon wàllu yi waaye dañoo xam ni Serigne Touba moom jamono ji ñu fàtte lépp lu ñu am ci cër dugal ko ci Serigne Touba liggéeyal moo tax mu ni kon sa sëriñ wax ko mu gaaw ñëw jébbalu ci sama sëriñ bii ñu ne ko lu tax mu ni ndax àdduna bari na concurrence waaye ëllëg nag sawara yu garaaw a fay am ay lazak ay sair ak nga xam ñooy këru mugal yëpp buñ fa àggee day wees kon gaawal wax sa sëriñ mu ñëw jox boppam sunu sëriñ bii di sëriñ Touba. maa ngi tiim léegi woy wu rafet woo xam ne da koo woy mu nuroo ak woyu sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari waaw waaye ñoom dañuy waxe ci benn anam ndax ñoo bokk seen mahabba yooyu mu ni yaa man yuridu naziran ka cheikhi Ahmada Bamba rumtal mahala falazim bi cheikhi Ahmada Bamba mu ni yaa man yuridu yow mi nga xam ni dangaa bëgg dangaa namm naziran ak ndend ka cheikhi Ahmada Bamba boo xam ni day mel ni sëñ Touba yow mi wuti ndend ku nawle ko mel ni sëñ Touba lii moom mag ñi yaru ci sëñ Touba ñëpp nii la ñuy waxe dégg nga sëñ Moussa Ka ak sëñ Mbaye Jaxate ba ñu jamoo sëñ Mbaye Jaxate dañu ko kaa ñu jamoo maag yow woy sunu waa ji sëñ Moussa ni nangu naa njëkkeel
yow mi kilifa gi sëñ Mbay Jaxate door ni ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. sëñ Moussa Ka ni ko ak doomi Bamba ak sëti Bamba ak mbokki Bamba ak ñoñu Bamba. sëñ Mbay ni ko Bamba di kenn waxam di jenn jëfam di jenn kenn du Bamba. sëñ Moussa Ka ni ko déggunu nawleem gisunu nawleem koo gis da koy yéem xalaa c'est Bamba. sëñ Mbay Jaxate ni ko gisunu fenn déggunu fenn yëgunu fenn ku niru Bamba. sëñ Moussa Ka ni ko Bamba amul maas waree fu koo raas moo raw fii ba faa sanga di Bamba. sëñ Mbay Jaxate jëlaat ni ko Bamba amul maas Bamba amul faas moom la ñuy raas kenn du Bamba. sëñ Moussa Ka jëlaat ni ko amul fa diiwaan amul ca daymaan xadimu àddinaan laa tudde Bamba. waaw kon ñoom dañ doon wéetal sëriñ bi ñoom ñëpp. moo tax gis nga sëñ Abdul Karim Touré nee na yow miy wuti ndendu sëriñ Touba ku mel ni moom faral toog noppalu ndax la ngay wut mu ni waaw mu ni rumtal ma xaala mu xaal mooy lu jomb. waaw ma xaal mooy lu jomb mu ni kon yaa ngi wuti lu jomb. xam nga lu jomb mooy lan? tey man mii ku ma ñëwoon ni ma yaay nekk président de la république dama naan jomb na parce que yoonoo waroon a jaar pour nekk ko raw na ma du dëgg ndax man yënguwuma ci politique te intéressé wu ma donte am naa njàng mi nag waaye yënguwuma ci politique intéressé wu ma kon ñëw di ma ko wax mooy wax ma lu jomb moo tax booy ñaan da ngay ñaan loo xam ni mën naa nekk. xam nga tey bu ñu ma woowoon ni ma yaay nekk président des États-Unis 50 états yëpp yaay remplacer Joe Biden damay wax kay wax ak man ni ko waay waxoo dëgg waaye xam nga ni loolu jomb na. sëñ bi di nga dund junniy at ku ma ko wax man la dof nga loolu jomb na. dafa am yoo xam ni ñaan ko ñaanu dof la dafa jomb. sëñ Abdul Karim Touré nag nee na wuti nawle sëñ Touba noonu la mel. waaw nee na rumtal mu xaala yaa ngi wuti lu jomb kon nooy def mu ne fa lazim faral taqoo bi Cheikh Ahmadou Bamba ak sëñ Touba rek li nga bëgg daal boo taqoo sunu waa ji nee na da nga ci jot. mu ni falaa taruumu shabihan ka misli Ahmada Bamba mu ni waaye maa ngi lay dénk waaye bul jéem a sàkku ji waaye ku nuru sëñ Touba loolu amul bu ko sàkku ji. wala tavalu xadiman li Cheikh Ahmadou Bamba te maa ngi lay dénk itam bul deñ mukk di liggéeyal sëñ Touba ndax yëf yi ci liggéeyal sëñ Touba la ñuy rawee. moom mi ko wax nag sëriñ bi defal na ko xaas ci boppam ndax dafa liggéeyal sëriñ Touba. boo demee ci li mu defal sëñ bi àgg na ci defaral ko ay mbaar am na ci boo xam ne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ la woo ci guddi gi moo ko ca jàppale nga xam ni booba lu jafe la woon sëñ Touba sant ko mbaar mu ko defaral keroog bi muy génn dafa tëdd ba guddi mu ni bërët jëm ci sëg yi sëñ Touba ko dogaaleel boppam ñëw sant ko liggéey boobu. daana liggéeyal sëñ Touba ci alquran sëñ bi di ko jox muy bind di indiwaat ay móol daana liggéeyal sëriñ Touba ci wat ko daana liggéeyal sëñ Touba ci hëddiyee ju takku di ko yóbbul sëñ Touba daana liggéeyal sëriñ Touba ci jikkoom yu rafet bi ñu ci demee ndax bu leen fàtte ni Côte d'Ivoire bi fa jaxasoo amee ci diggante ay daayira yu fa amoon jaxasoo moom la sëñ Fallou yebaloon moo demal sëñ Fallou Côte d'Ivoire lijjanti leen ci jikkoom yu rafet ak xam-xamam bu yaatu ba lépp lu la joon daal di yemb mu jël si fii sëñ Fallou gërëm waaw ci xutba rek la ko defee ñëpp daal di jaaraat ci yoon kon nu nekk liggéeyal na ko sëriñ muy nag kon maa ngi lay dénk kaay nga liggéeyal sëriñ Touba mu ni isa arabta najaatan baadir li Ahmadou Bamba yéena su fekkee da ngaa bëgg a mucc rek gaawal demal ci waa ji sëñ Touba ndax moom de mucc na ndax tey bis bii ñu toog xam ngeen ni moom Kazu Rajab la génn àdduna sëñ Abdul Karim Touré Kazu Rajab la génn àdduna ci weeru juillet la tolloon 1976 nekkoon bisu altine ci la génn àdduna Kazu Rajab la woon la génn àdduna fii ñu nekk tey di Daaru Minam te loolu 1976 ren am na 47 ans ñu toogaat di ko fàttaliku tawféex ji ko borom bi defal ba weer wu tedd wii nga xam ne ci la rañaane ngën gi mindeef alayhi salaatu wasalaam nettali ko ci alquranul karim subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir
wax ca wan najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa fil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha nga xam la ko fa may kenn amul lu ni mel ci weer wii la loolu xewoon ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar sëñ Abdul Karim Touré yàlla tànnal ko mu déeyaale jeeg boroomam ci la dem daje jeeg boroomam loolu tawféex la defe ko ci këru ki yor xéewal yi di yàlla daarul minnan mooy këru yàlla miy xéewale mu jël tam bis bi gën te yarant bi feeñ ci di altine taamu cee daje jeeg boroomam keroog bi mu wàccee liggéey tam sëñ Abdul Ahad mii Sëriñ Tuubaa moo yéenelu ci jumaa ji ñu ne ñëpp génn gungeel ma ko man sëñ Abdul Ahad maa koy taxawu julleel ko sama bopp yebal sëñ Habibu Mbàkke imaam ni ko na ko waajal mu waajal ko sëñ Abdul Ahad jullee ko ñu indi ko fii ci jumaay Tuubaa boo weesoo bërëbu Seex Rafal bu indi ko fii ci jumaay Tuubaa loolu kon di tawfiix ju réy ju yàlla jagleel jëmm jii di sëñ Abdul Karim Touré ñu bëri ñuy jàng di gëstu tukki bi tukki géej gu sëñ Tuubaa gi ñu bari sëñ Abdul Karim Touré lañ ko jàng da ciy bind xasida ndax li mu bind lu bari la man amoon naa ci ay téere yoo xam damaa bari téere léeg-léeg dara réer ma mbëgg koo gis ba ci sëñ Massamba nga xam ne kóllëre no jooy na ko 1942 bi mu génnee àdduna ca lay waxee naan malaa'ikullahi fii afaqihim la bakaw ala allazi xat xawaa kullal karamaati sëñ Mbàkke sëñ Massamba lay woy lu reer bind na ko sëñ Abdul Karim Touré waaye tukki bi da koo bind def ko diiwaan boo xam dalay wax li ko sëñ Tuubaa nettalil boppam direct ndax sëñ bee mayoon sëñ Abdul Karim Touré may naa la ci sama kër foo ma fekk jarul tàggoo mën nga agsi loolu bariwul ñu ko am de may naa la foo ma fekk agsi ñu nekk la daan bette sëñ bi di dugg xam ngeen ni am na ci bis bi sëñ Cheikh Mansour Diaw mu baax ma wàccee liggéey dëkk bi yëpp def càll mbeer asamaan si jaww ji lépp ñuul kukku ñëpp jaaxle jàpp ni àdduna tukki fekk sëñ Tuubaa tëje tëj bunt bi tëju ci biir kenn ñi meew ta àgg ndax sëñ bi daa tëju te woowul kenn dañuy sëñ Abdul Karim Touré yow dalaa def jarbaat ci moom def la doom def la taalibe boo xam ni moo la mayoon fu mu nekk nga fekk ko fa demal xoolañu fu mu nekk ndax dëkk bi jaaxle dañu sëñ Abdul Karim Touré bu soxlawaan sëñ Tuubaa dënnam lay taf ci bi communiqué ak moom dënd lay wax ak moom dënd bi la taf ci peru sàkket wi wax ak sëñ Tuubaa sëñ bi ni tëll bunt bi génn xamoon naa ni Abdul Karim yaay ñëw mu ne ko waaw ñëw nañu koy Mbàkke lu mu doonoon mu ne ko dëkk bee xaw a jaaxle càll mbeer la àndal ak ngelaw fépp ñuul lëndëm Mbàkke taalibe yëpp jaaxle moo taxoon ma ñëw di la ko laaj mun du dara léegi mu jeex malaaka yi fi jaaroon di ndokkeel ruu Seex Mansour Diaw dañ koo gërëm lool moo indi ñuulaayu jaww ji malaaka yee fi jaaroon ñoo fi bàyyi ñuulaay moom sëñ Abdul Karim Touré xaas la amoon ci sëñ bi keroog bi ko sëñ bi nettali tukki géej gi moom la ni ko kaay ma wax la sama tukki géej gi ni mu demee sëñ Abdul Karim Touré toog di déglu sëñ Tuubaa mu koy wax bi muy waxtaan ak moom ba mu yàgg ñu déggum riir mu ni ko génnal noonu xoolama kooku ko mu doon mu xool ni ko maam Cheikh Ibra Fall mooy ñëw sëñ bi ni ko waaw na agsi fa ñu toog ñu teewlu daal di toog di ko waxal waaye maam Cheikh Ibra Fall daa mujj yàq jataay ba moo tax sax lu baree bari àggul ndax sëñ bi day wax ci niveau boo xam maam Cheikh Ibra Fall daa mujj yuuxu boot loxo yi sëñ Abdul Karim Touré dafa bind yooyu yëpp tukki géej bari yu mu nettali yu sëñ Tuubaa jaar ak moom am na bis sëñ Tuubaa nee na di dénk ni ko Abdul Karim mu ni Mbàkke mu ni ko ndax xam ngeen topp njortu ak rafet njortu mag ñi nag daaw ñu xam dara ba ni waaw déedéet rek ak bëgg nañ koo xam ndax dañoo xam ki ñuy waxal mu ni ko Mbàkke bëgg nañ koo xam de te taxul ñu xam ko mu ni ko topp njortu mooy la la yàlla digal yépp nga jéem caa nekk sa kem kàttan di def lu baax loolu mooy topp njort rafet njort nag mooy ñàkk koo topp ba noppi di yaakaar lu baax am ko ëllëg te lii ku ko dégg xam ni waxi sëñ Tuubaa la ni muy jubee loolu sëñ Abdul Karim Touré moo ko nettali moo waxoon ni Sëriñ Tuubaa woo na ko bis di waxtaan ak moom ci may maam Cheikh Ibra Fall sëñ Abdul Karim Touré la woon nee na mu naan ko Cheikh Ibra Fall nangam Cheikh Ibra Fall nangam aka mu maa bëgg Cheikh Ibra Fall nangam di ko ci wax ba mu yàgg nee na mu ni ko Abdul Karim Touré daal di jël baaraamu sànnikaay ba teg ko ci bëtu di yoonu suñu Abdul Karim Touré ni ko loo mën a téye gis na la wóor ni Ibra Fall raw na dellu ni ko Abdul Karim Touré mu ni ko Mbàkke mu teg ko ca nopp ndijoor ba ni ko loo mën a téye dégg Ibra Fall moom raw na moo tax sëñ Abdul Karim Touré daa bëggoon maam Cheikh Ibra Fall lool nu jaxasoo boo doon seet ñi gën a nekk xaritam
sëñ Ibrahima Sarr Njaañ maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Massamba Mbacke sëñ Modou Moustapha ñii dafa jaxasoo ak ñoom dafa ak sëñ Bassirou dafa jaxasoo ak ñoom ku jaxasoo ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dañoo nuroo aw doxin muy bëgg Serigne Touba ba jeex ci takk fees dell jaay lépp jënde ko ak taalibe ndax wax naa leen léegi ak mbokkoom ak sëñ Touba ni mu demee waaye gisul woon lenn lu dul ak taalibe képp moo ñoroon sëñ Abdou Karim Touré diggam ak Serigne Touba. wax naa leen xaritoo boobu ak maam Cheikh Ibra Fall tax bi muy wax sëñ Touba di jël kawar yi ak lelituwe yi da koy def ay kaw def ko ay ndomba fii takk ko ci dënn bi sëñ Touba ci jàpp xëcc ko ni Abdou Karim mu ne ko Mbàkke mu ne ko da ngay toppandoo sa waajee Cheikh Ibra loolu la cee sant mu ne alhamdulilah ba sëñ Touba ne Cheikh Ibra Fall sama waay la mu ne ko lii de Mbàkke mooy kawar yi ñuy dajaleeg wey yi nga ñu koy sant moom la ñuy denc fii di ko barkeloo sëñ Touba ni ko mat na ko Abdou Karim Touré kon ku jeexoon tàkk ci sëriñ bi la te li koy firndeel sëñ bi dafa fonkoon njabootu sëñ Mor Moustapha Touré xam ngeen ni soxna Penda Touré bàjjanam la sëriñ Touba ko dëkkoo sunuy nopp ci la am soxna Ummi Mbàkke dégg ngeen ci wala falu sëñ Moussa Ka bu xarnu bi mu ni Mbàkke xàmmewu ko Guyaar ndekkoon Ummi Mbàkkeek taar bakaar du ko may sëriñ Guyaar xamul ku yées ci xarnu sëñ ma Yaasin Ummi Jeng la ci jublu man mii maay def seen conférence at mu jot may waxtaan sëñ ma Yaasin Ummi Jeng ca wetu Pekkees seen dëkk ba Guyaar sëñ ma Yaasin Ummi Jeng moo jur wéejuru sëñ Modou Boussa Jeng soxna Boussa Jeng waaw ku sëñ Touba fonkoon la may ko nag doomam soxna Ummi Mbàkke soxna Ummi 1924 ci la génn àdduna boobu sëñ baa ngi njaareem sëñ beeni bëccëg gi ñu koy robi nañ taal ay niitu dañoo taal ay niitu fekk bëccëg la sëñ bi ni sama doom ji ci leer lay tàbbee biir aljana nañ koy gungewaaleeg leer ñuy nii yenu ko sëñ bi ni bu kenn jàpp ko yorul njàpp ñëpp jàpp jël soxna ñu nañ ko yóbbu Mbampana mun demee ñu denc ko fa mu wéttali sama maam soxna Anta Sali mu jur maam Mor Anta Sali ndax bi ma nekkee ci liggéey dëkk bi yëpp da doon wax daal bëgg ko wéttali soxna Ummi moomee soxna Penda Touré mi nga xam ne bàjjan la ci sëñ Abdou Karim Touré moo ko meññ sëñ Touba ko yoroon sëñ Abdou Karim Touré ci bisu Kazu Rajab la génn àdduna dañ koo randal ngir mu mel nii ñu mën ko ñaanal waaye ci Kazu Rajab la génn àdduna tolloog weeru juillet nekkoon bisu altine di année 1976 sëñ Abdou Lahad wax naa leen moo yéenelu wax ni maa koy jullee si sama bopp yebal sëñ Habibullahi Mbàkke mu baax ma imaam mu waajal ko mu jullee ko wax ca lam ca wax lépp ci ay jagle yu ko yàlla defal moom sëñ Abdou Karim Touré ba loolu moo waral moom ku xàmmee la sëñ Abdou Karim Touré sëñ Bassirou dafa yéeme xanaa moo sëñ Bassirou ku ko gën a yéeme xaw ma bari na ci yoonu murit lu ñuy wax lépp sëñ Bassirou ko rek ba ci sëñ Touba bi mu wàccee liggéey ci njaareem sëñ Bassirou ko indi Touba ñu bëri xamuñu ko sëñ Modou Moustapha ko jox ndigal moo ko indi sëñ Modou Moustapha dafa toog foofee xaar yebal sëñ Bassirou mu ànd ak seen mbokk yu baax yi ñu indi sëriñ Touba di ñaar fukki nit ak juróom-ñett sëñ Ahmadou Tandakhi yu daal di koy sang waajal ko ñu indi sëñ Touba fii sëñ Mbàkke bu sa jullee ko 1927 yaa ngi koy tudd léegi soxna Bintu Touré di doomi sëñ Abdou Karim Touré sëñ Touba moom la mujj a tudd ci ñi mu mujj a tudd sëñ Modou Fatou Xëri moo ko yoroon moo jur sëñ Moustapha Malaki Sébi Kotaan xam naa leen bu baax waaw mu ngoog kon sëriñ bi la mu waxoon sëñ Abdou Karim Touré su doon damaa nekk ci fo sax maa ngi yow war a ànd maay sa nijaay da koo wane ci moom wane ko ci digganteem ak njabootam mu jaxasoog ñoom ñëpp diggam ak sëñ Abdoul Khadr diggam ak sëriñ Chouaïbou diggam ak sëñ Fallou diggam ak sëñ Modou Moustapha diggam ak sëñ Moutala diggam ak sëñ Saliou ba dañ daan wax sax ñoom njabootu sëñ Touba ku ñu gis ci njabootu sëñ Abdou Karim Touré na ngeen ñu ñaanal ñu am seen fan yi wéejur wa sëñ Abdou Karim Touré ku gudd fan la wax naa leen 1871 la feeñ mais 1976 la ñibbi aljana kon 105 ans la dund téeméeri at ak juróom loolu yomb téeméeri at ak juróom te lépp mu am ko ngërëmu sëñ Touba liggéeyale ko nu nekk àgg ci di wat sëñ Touba kawaram loolu lu rëy la di ko bindal ay kaamil alxuraan lu rëy la di ko tagge nu nekk ngir pastéefam ak bëggam sëñ Touba lu rëy la di wéet ak moom ci biiri kees sëñ bi may ko ci boppam foo ma fekk man ngaa agsi ak lu mu xat-xat duggal
muy ubbi bunt yi di teeb ci biir kees sëñ Tuubaa lu rëy la kon yàlla na ko yàlla fayal te yàggal fi xalifaam bii di sëñ Abou Bakrin loolu rek wane na mbir ndax sëñ Tuubaa moom lam ñu waxoon na ngeen roy ci saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine sëñ Tuubaa bi mu ñëwee tamit doon na yenant bi daa am ñu doon saaba yi topp ko te saaba yi kenn dabu leen ca seen passif ba ci yenant bi moo tax sax yàlla bu tuddee yenant bi ñaare day misaal jàmbaar yi daroon jëmm jooju muhammadun rasulullahi waaye wallazina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaahu baynahum taraahum rukkaan sujadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana siimeehum fi wujuhim min athari sujud dalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fi linjili ka zarin axraja shatahu fa aaduru fastaxlada fastawe ala suuqi yujibu zuraa liyaxza bihum alkufaara waada allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum maxfiratan wa ajran azima saaba yi dañu am taxawaay gis nga Muhammadul Buseyri ca burdu mu ni ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida qarimi makfulatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taymi saaba yango sëñ Tuubaa nag ñooñu la ko yàlla boole liet naa yu mel noonu tey sëñ Ibrahima Sarr Njaañ gis ngeen ni mu demee ak moom wax naa leen léegi sëtam bii fi toog Baye Seex Sëriñ Sarr jur ko mi nga xam ni sëñ Tuubaa ko tudde ko boppam waaye bu ñu fàtte ni nag dafa jël doomam moom sëñ Abdou Karim taawam bu jigéen joxoon ko sang boobe doomam toog fii léegi soxna Faati Koura ku nekk xam na ni Sëriñ Tuubaa waxal na boppam ni sama yoon wii su fekkoon moom góor la moo koy jiite nga xam ni kon ku bàyyi woon xel njabootu sëñ Mor Mutu fa Touré gépp la wax naa leen soxna Penda Touré sëñ Tuubaa ku dëkkoo am ci soxna Ummi Mële nga xam ni kenn la ca Mbambana kon sëñ bi dafa xemme moon njabootu sëñ Mor Mutu fa Touré gépp waaye ni sëñ Abdul Karim Touré moo taxawoon ak sëñ Tuubaa ba mu ni ko su ma noppee ci yow lu waaye di laajati na la laaj mu am xaas goo xam ni moom rek am googu xaas la kon sëñ Abo yàlla na fi yàgg te wér sëñ Omar yàlla na fi yàgg te wér ak seen mbokk yëpp di nuyuwaat sëñ Baara di feddali suñu kóllëre ak yow ziyaare bu baax yéene woon nañu waxtaan wi gën a gudd dañoo xaw a sonn te nekkoon ci ay conférence rahmatullahi wa barakaatu mbokki ñuy topp ci Ansar TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne si moo fi nekkal Cheikhul Khadim ak mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibay murid yëpp ñu ngi leen di nuyu waaye bu ñëwee fii ci kër Cheikh Abdoul Karim Touré ci bis bii nga xam ne moom lañ yendoo ñu ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Abo Touré mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoul Karim Touré ak Serigne Omar Touré mi nga xam ne mooy jëwrinam ak seen jigéen ñi soxna Bintoog soxna Awa ak mboolem sëti Cheikh Abdoul Karim yi ak mboolem dongay Cheikh Abdoul Karim yëpp ñu ngi leen di nuyu. xam ngeen ne tey yendoo nañ bis boo xam ne moom la Cheikh Abdoul Karim Touré digle woon ndax moom daa nekkoon nit koo xam ne ku fonk ñaan la daf daan ñaan lu bëree bëri ba muy dund daana ñaanal bokk yi nga xam ne si ñoo fi nekkoon te bawoo fi jiitu ko bi mu demee ba toll ci waxtu war a génn àddina ndax moom ku bàyyi woon xel ak génn àddina la am na benn leetar bu mu doon bind doomam Serigne Abdoul Wahab doon ko wax ne ko na nga bàyyi xel àddina ndax man léegi mag laa te ku dund lu bëri desalu tuuti ku bàyyi woon xel bis bii la woon tey ba mu tollee ci war a génn àddina la dafa am ndénkaane lu mu dénkaane woon lim dénkaane woon mooy bu ñu demee ba gisatuñu ko ñu wut benn bis boo xam ne dañ ciy dajale bokki taalibe yi ak bokki jullit yi ak bokk yi bu ñu xëyee nam ko bëggee mu ne dañ xëy jàng alxuraan jàng xasiida def ay salaatu ala nabi togg ay berne jox ko bokk yi ñu tasaaroo bu déwénee ñu def bu baneen yoonee ñu def ko loolu nag ci lañ toll nii ba nekk ci jeexantal gi tey nag bis bi dunde nañ ko noonu yendoo nañ ko noonu waxtaan wi am na solo ko ñu wax si Ibrahima Diop Bichri moo fi doon waxtaan bokk yëpp teew nañ muy bokki jegeñaale yi bokki jullit yi bokki yoon wi ak taalibe yi Cheikh Abdoul Karim ñoom ñëpp tey ci kër gi la ñu yendoo bis bi bi ñu toll nag ci wàllum tëj bis bi
xam naa sëñ Koso dinaa la résumeel mooy gàttalal tuuti rek ci dunduk Cheikh Abdoul Karim Touré ci ab tënk ndax Cheikh Abdoul Karim Touré day mbokkum yoon wépp ndax boo demee ci ay maamam muy soxna Maram Beer Touré mi nga xam ne soxna Absa Ndiaye mooy waajuram doomi Aminta Jëbu Mbàkke la soxna Absa Ndiaye soxna Absa Ndiaye moom nga xam ne mooy doomi Aminta Jëbu Mbàkke te Aminta Jëbu Mbàkke di doomi Sayer soxna Busa loolu moo waral Cheikh Abdoul Karim doon mbokkum yoon wépp ndax Sayer soxna Busa ak Ahmadou soxna Busa ñoo bokk lépp soxna Busa ay seen waajur soxna Busa Hamad Xaali Busa mooy waajur Hamad Xaali Busa mooy waajuru soxna Busa ak Serigne ma Tabara Busa muy waajuru Serigne ma Busa Awa Mbaay mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Buso bi ak soxna Jaara kon Buso bi gépp ay bokkam lañ Mbàkke gépp ay bokkam lañ ginnaaw bi mu amee juddu bu rafet boobu yàlla def mu ganee addina ci dëkk bu ñuy wax Màkka Touré dëkk boo xam ne ay maamam ñoo ko sanc ki ko sanc muy maam jiñ gën a xam muy Mutu fa Làmbaan sancoon ko ci ragal yàlla ak jaamu yàlla ak diine ak bay dunde seen damay wax ne Makka li ko sanc mooy li sanc Kokki Makka ak Kokki ñoo bokk maanaam pas-pas bi nga xam ne si moom la ñu am ba sanc Kokki pas-pas boobu la ñu am sanc Màkka Touré mooy jàng ak jàngale Mutu fa Làmbaan jamono woon woon ak maam Maxtaar Ndumbe bi ñu demee ba dëkk yi gent maam Njega Isa ñëw sancaat Kokki maam Mutu fa Mbom bi ñëw sancaat Màkka Touré noonu la sanc yooyu demee daara yooyu nag nga xam ne si moom la Màkka Touré doonoon ñi ngi ciy waajal benn bis bu am solo mooy bis boo xam ne Màkka Touré yàlla dogal na tabax nañ fa jumaa ñi ngi ko war a ubbi le 24 février bii jumaa ja ajjuma le 24 février lañ ko ubbi ca bis ba nag màkk yi ak njabootu si Abdou Karim gépp dañ cee am yéene tegaale ci xeeru daaray Màkka Touré joo xam ne daara màkk yi lay doon loolu ñu ngi koy waajal le 24 février ñu ngi ciy woo mboolem jullit yëpp di woo mboolem taaliba yëpp lu am solo la dëkk boobu mooy dëkk bi Cheikh Abdoul Karim Touré ganee àddina dëkk boobu mooy dëkk bi nga xam ne fukki doom ak ñeent yi sëñ Tuubaa wax na ñëpp ay waliwu lañ ba mu des kenn foofa lañ nekkoon doon fa liggéey seen waajur doon fa jàngale di fa jàngale ci seen waajur maam Mutu fa Mbombe foofii la Cheikh Ibra Fall fekkoon maam Mutu fa Mbombe dëkk bu barkeel suuf su barkeel dëkk bu bëri tuyaaba foofu la Cheikh Abdoul Karim Touré ganee àddina ci atum 1871 daal di dem ci sëriñ bi jébbalu ci moom ca Mbàkke Baari ànd ak moom ba far yàlla def jamono yooyu la sëriñ bi amanteeg tubaab yi daal di dem ci géej bi sëriñ bi dénk ko maam Cerno ginnaaw bi am ci bokk yi ñoo xam ne ab bi si woon nañ ko bi sëriñ bi ñëwee ba sànnoo si mu woolu maam Cerno laaj ko sëñ Abdoul Karim Touré bi mu ko laajee mu ne ko dafa am ci bokk yi ñu ko àbb sëriñ bi ne ko wool ma Abdoul Karim ak mbokk ma ko yor ñu ñëw bu ñu àndee ba ñëw sëriñ bi dafa wax mbokk moom na nga tuub li nga ko liggéeyloo ndax ba mu sukkee jébbalu ci man la ma suñ borom xamal ne amatul kenn ku ko sañ a liggéeyloo ko dul man mu daal di taxoo ak Seexul Xadim ay at bind na ko tax lasantuhu siniina xaadiman lahu donal mi ale kaane is kuntu lahu fa kayfa la man kaane lillahi karim kaana lahu mahal ujuri la yarim ànd naag sëñ Tubaa ay at di ko liggéeyal ba sëñ Tubaa fay ma ndax sax lu tax sëñ Tubaa du ma fay ndax yàlla sax ku ko nekkal mu nekkal la moo tax bi ma nekkalee sëñ Tubaa damaa nekkal loolu Cheikh Abdoul Karim Touré bind na ko wax ko ndax ba mu àndeek moom ca Yéen Jolof ba mu àndeek moom ca Sànnoosi dafa yàlla daa def jamono yooyu sëriñ bi daal di dem gànnaar it ànd na fa ak moom ànd ak moom ca Yéen Jolof ànd ak moom Njaaréem kon taxoo gi wax na taxoo na ko ak sëñ bi ay at loolu la doon junj mooy taxoo googu nga xam ne moom la nekkoon sëñ bi ca Sànnoosi ca Yéen Jolof ca gànnaar yooyu yëpp étape yooyu yëpp nekk na ko ak sëñ bi ba Njaaréem ba sëriñ bi gërëm ko mu bind lu bëree bëri léegi maa ngi koy wax ci biir baas bi ne mbind mi lu ñu ñor la ñun njaboot gi ndax mbind mi ñun moomuñu ko yoon ñu ñoo ko moom sëñ Abdoul Karim lim doon bind wala lim doon wax ci sëñ Tuubaa lim ci yéene woon mooy jàngale Seexul Xadim bu demee ba nga xam ne si gisatuñu ko ñuy sukkandiku ci am mbindam di xam Seexul Xadim kon lim bind kër gi moomu ko yoon wi ñoo ko moom kon yoon wi ñoo ko war a jariñoo loolu daal ñu ngi ciy woo borom xam-xam yëpp di ci woo bokki jullit yëpp di woo taalibe yëpp bis bi daal noonu la sëñ Koso yendoo nañ ko di sant yàlla di jàng alxuraan di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defar ay bernde jox ko bokk yi nii la ko borom digle woon bu ngoonee lépp jeex ca waxtu woowu lañ toll kon nag ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ muy lu mel ne daayira yi nga xam ne
aju nañ ci kër Cheikh Abdoul Karim Touré mboolem fu daayira mën a nekk mooy ci biir dëkk bi ak ci bitib dëkk bi ak fu mu mën a doon ak fu kenn ku Cheikh Abdoul Karim Touré nekk ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant ñi ngi sant bokki julli yi ñu bokkal dëkk bi ak bokki taalibe yi murid yi ak bokki ñëpp yi nga xam ne xëy nañ ñëw ci bis bi yëpp ñu ngi leen di sant di beral ak sant nag taalibe yi Cheikh Abdoul Karim Touré yi bis bi bu jubee ñëpp a takk seen ndigg nekk ci liggéey bi ba mu jeex taalibe yëpp ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm maa ngi sant bu baax nag sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy sama genn wàll di sama xarit yàlla def site bii nga xam ne si mooy Ansar TV moom mu jóge ci xalaatam di ko taxawal yow sëñ Koso yow mi ko ci jàppale ñu ngi lay sant di ko sant bu baax a baax ndax site bi moom sama site ndax sëñ Xaadim maa ngi moom du ñaar kenn lañ ñi ngi sant bu baax di ñaan suñ borom defal ko tawfeex jàppale ko ba nga xam ne site bi fépp fu ñu dem ba nga xam dégg fa si wala ba mu dem ba doon télévision loolu lañ koy ñaanal te sëñ Xaadim am na dogu gi am na yéene ji am na Pastef bi te ku bëgg a liggéey la te ku bëgg sëñ Tuubaa la te am yéene jàllale message sëñ Tuubaa bi site bi loolu doo nga tax mu créé ko mooy jàllale message sëñ Tuubaa bi kon maa ngi sant bu baax a baax a baax te Ansar TV daal suñu Ansar TV la jërëjëf sëñ Koso nu kër gi jëme kanam rek ñu ngi koy sant ak mboolem xale yu jiite muy daayira sët yi di sant itam suñ moor bi nga xam ne mooy coordinateur bi doon coordonné lii doon jokkoo suñu Abdoulaye Diouf Bichri ñoom ànd suñu Abo ñoom ak suñu Abdou Hakim ñoom ak suñu Abdou am ñoom ñëpp sët yëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaay bés bi sant góor ñi sant jigéen ñi sant taalibe yi itam ndax lu ngeen fa gis rek ñoom di sant suñu Abdoulaye Diouf Bichri bu baax ci bëgg gi mu bëgg mag ñi ak fonk gi mu leen fonk te bëgg googu kat am na njëriñ ndax sëñ Tuubaa ji waxam day wax ci muqaddimatul amdah yaa xaadimal muxtaar la tansa saxbahu fa man yansuhu fa matul mu xattabu yow mi liggéey yoon bi sallallahu alayhi wasallam bul fàtte saxaaba bi ndax ku leen fàtte saw tagg dañ koy doon kon mag ñi ci lañ sëñ Abdou Karim nag ñu ngi doon waxtaane am na dama ciy wax ñaari gàtt rek waxtu dëgg xat ndax sëñ bi ñëw na suñu Abo ñëw na mi ngi ci baas bi noo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom doole ko kàttan ak wér ak gudd fan moo rato bi sëñ Awa tey jëw nam wuuf nañ yërëm nañ ñu dimbale nañ ñu yiir nañ ñu àndoon ak suñu way jur yi ànd bu rafet boo xam ne nii li ma koy faral a wax rek jotaay ñoom mosuñoo joñ mosuñoo ñoddi mosuñoo bëgg mosuñoo bañ ba ñoom tey ñu jiite kër gi kon nu itam ñun ñëpp noo ngi seen ginnaaw di leen déglu duñu bëgg dara duñu bañ dara luñ bëgg rek ñu nekk ànd koog ñoom kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant itam di ñaanal itam suñ soxna Bintu li nga xam ne doomi si Abdou Karim tey mag te ne fi suñu borom dolli ko kattan ak wér dolli soxna Awa moom gudd fan ak wér ak kattan di ko ñaanal ñëpp suñu Ablaye suñu xol sedd na buy ci waxtaan wi kon daayira bi seen xol sedd na buy ndax liñ doon séntu ci yow gis nañ ci ba gis lu kawe suñu njort kon ñu ngi lay sant di la gërëm ci bi déegoo nga déyee dama bëgg sëñ Abdou Karim sëñ Abdou Karim mi nga waxtaane nag fii ci kër gii këram gii ci néegam bii ci ruqam bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ko fi ànd ak saxaaba yi wax na ne keroog guddi googu dañoo jekki-jekki am lu ko ne bëgg ne ko defarul yaa ngi am gan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw wax na ne buy ñëw fu mu dëgg ma dañ koy toj mu nekk yoon bi ñu ko gisee soxna Awa Dieng nekkoon ci waa këram doon way jur suñ Moodu nettali ko suñ Xabibu mu suñ Mbàkke ko ji mu ne ko kon ne mi ngi waaj kon dootu fi yàgg xam nga Cheikh Abdou Khadir nee na Yonent bi fekk na ko ci xaymaam boobu ci Bagdad kon mel na ne boo nekkee tool bi way wàcc jiw yi dana ñëw gërëm si la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu wax na Alaaji Cheikh Touré bi ngir ginnaaw ne ko seen mbokk moomu sa mbokk moomu ñuy wax Cheikh Abdou Karim manees naa am ci moom ngërëmul yàlla te nit mënu sut amee ci moom lu amul kon Sëriñ Abdou Karim dafa mën ngërëmul yàlla moo tax ñu mën amee ci moom ngërëmul yàlla beneen bi ñaari seede yi ñu wax yu gàtt la mooy Cheikh Abdou Kabir Mbaye ku ne xam na ko ci wilaaya ñaari bokkam jóge nañ kokki wala Makka Touré jëm si Touba di ko ziyaare maam Cheikh laaj leen kuy seen sëriñ ñu ne ko Cheikh Abdou Karim mu ne seen waajur yi de bëri na ku fi jóg mbooloo topp ko te bu saa taxawee doo ko agsi fii daal di fëgg dojor bi daal di yëkkati la ko te man Cheikh Mbaye du ma wax lu ma xamul kon sëñ Abdou Karim doy na sëkk doy na lu sëkk ndax liggéey la suñu Tuubaa ba mu gërëm ko ni ko mag ñëpp defe daf ne laazamtuhu sinina xaadiman lahu dunal mira lii kaana iskuntu lahu fa kayfa la man kaana lillahi alkarim kaana lahu ma ulurillahi bi taxoon naa ak sëñ Bamba at yu yàgg di ko liggéeyal ba mu gërëm ba kon wax na fii li mujj wax it nopp mooy dafa ne ndekete li topp sëñ Tuubaa lépp doy yu maam kon sëñ Ablaye suñu xol sedd na guy noo ngi lay sant di la gërëm njabootu seen kër gépp itam ñu ngi bëgg ci yow di fasante yi wëbëri yoo xam ni jàpp nañ ko bu baax kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan ñëpp sëñ Mor jërëjëf ci kon liggéey bi yëpp lépp rafet na ak di wax ne nag jëmm ñi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Karim te doon ko liggéeyal liggéey bii nga xam ne moo ko santaane woon mag la bu bokkoon ca mag ña
ba mag ñay jëf mu jëfoon la mag ña jëf ba sëriñ bi jëral ko boole ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay seex bis bi nga xamante ne nii ba koy seexal wax nañu ne dafa woote mbooloo bépp ñëw mu naan Abdou Karim ñoo ko Mbàkke moom la daa mel na jege seegul mu ne nañ ko wuti nañ ma ko wutali maanaam nañ ko seeti bi mu agsee fekk mbooloo bi wër sëriñ bi mbooloo mu bari te mu rusa jéggal ci loosu nit ñi bi mu agsee mu taxawee ca gannaaw sëñ Modou Moustapha seen ko daal di koy wax sëñ bi ne ko Abdou Karim day agsi na ma nga dalee taxaw mu ne ko nee ko na jege si baax si man Cheikh Moustapha Karim daal ne sa yëbdu sëriñ bi nee na nga ñëw ba agsi ci moom bi mu dikkee ba agsi ci moom nuyoo mu ne ko Abdou bismillahi maa la wóor woon am lu ma la doon doyee ñaari bool yi nga xam ne moom ba ma daan toggal fu mu toll mu ne ko defar nañ ko benn bi jox nañ ko sëñ Modou Moussa ba des jox nañ ko sëñ Fall mu ne ko xaaga sa Abdou Karim daal di ko ne tey jii nag dafa am loo xam ne dama koo bëgg ci yow di ko seede la mbooloo mi te loolu mooy ñoo ñi ñuy wax ay seex ci laa la boole kon seexu sëriñ Abdou Karim bi ko sëriñ Touba di def ci moom kero yu bari fekk nañ ko mbooloo mu bari ci dox yi fekk nañ ko keroog it ak la mbooloo mooy bari sëriñ Abdou Karim képp la fa waxal daal di fàq bi mbooloo mi tasaaroo nag sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Massamba ak Cheikh Abdou Karim ñu ànd di dem ñoom nag yàlla na leen a xiiroon ci sëñ Abdou Karim ñu soppoon ko te bëggoon ko lool miin ko lool nag ba ko defee nag sëñ Massamba daal di ne Cheikh Moustapha ndax mbir mi tey jaaxalu la ku tedd ki mbooloo mépp mu dajale leen ba mbooloo mi yàqu tool lii wax fee kenn ku dul Abdou Karim te la ko doon doyee tamit mooy ne ko Abdou Karim mu ne Mbàkke mu ne ko ñoo ñii ñuy wax ni Cheikh ki laa la boole maanaam seexal naa la loola firndeel na ko ndax daa bind ne sir naa suyuuxan waxat nil naa maqaasidana fadlan min allahi maa qad faaqa mazuni mu ne mbir mi kat nekk mujj nañ ci jële ak jeex sir naa suyuuxan waxat nil naa maqaasidana li ñu bëggoon jublu woon ko doon ko sàkk ci ku tedd gi yàlla dogal na am nañ ko kon lam doon wuti ci sëriñ bi am na ko loolu dafa mat a xam bu baax a baax boo tax ma ne ba mag ngay liggéeyoon na ba sëriñ bi ñu boppam woo mbooloo mu baree bari seedeel ko ngërëmam lu mu am ci moom ba takkal ko ndomb ak caax ci kanam mbooloo mu baree bari mu bind na sir naa suyuuxan waxat nil naa maqaasidana fadlan min allahi maa qad faaqa masr liggéey boobu yi mu doon liggéeyal sëriñ Touba cër yu bari dikkal na ko ci cër yu bari xanaa ñu tànn ci rek loo xam ne nii cër bu rëy la boo xam ne moom dong sëñ Abdou Karim képp dong la ko sëriñ bi wan guddi kenn ñaareelu ko moom képp dong kenn ñaareelu ko nee na damaa tëdd guddi ku baax ki feeñu ba génn adduna moom sëriñ Tuubaa génn adduna balaa fajaro jot mu feeñuwaat ma jiite ñu julli tisbaar kon ñaari xew-xew am na ci guddi ndax da koo feeñu génn adduna ñu wan ko ne ko ku baax ki génn adduna balaa fajaro jot sëriñ bi feeñuwaat ko jiite leen julli tisbaar mu xëy na nañ ma takkal ma dem njaareem ñàkkul na mbir dafaa xew ñu takkal ko muy doxal di doxal ba yoor bu dëgër ci waxin lu mel ne 11h jàpp midi sëñ Abdou Karim nag jalañ pencum njaareem bi mu agsee fekk mag ñëpp toog waaye nag ña nga sëngéem ku ne daal sa bopp ñaar ak ñett wér di rooma daal nee ma ne lu ma sëñ bi wanoon day mel na ne am na génn àdduna gi mel na ne am na waaye day man de ginnaaw waraat na ma ne moo ñuy jiite julli tisbaar gëm naa ne moo ñuy jiite julli tisbaar daal di jawwale kër bu mag rek bi muy dugg rek yàlla dogal mu yem ci Cheikh Massamba daal di koy jox loxo nuyoo moom ne ko sëñ Massamba lu xew nee na sëñ Massamba ne ma ëpp li xew néew te wax waaye mu ni su ko ñàkk wax ku baax gi dem naa jënd ñibbi na sëñ Abdou Karim nee ma ne ko moo ñuy jiite julli tisbaar biral ko sëñ Massamba booba defar na ko baax gi bu ca kees ga ca biir a biir def ko melokaan wi nga xamante ni ku wuj suñ borom noonu yi lañ lay melal sànq ko ba mu daj di def suutura ngir mu ñëw Touba sëñ Abdou Karim ne ko moo ñuy jiite julli tisbaar sëñ Massamba ne ko tey ëpp yow de yaa ngi ci sa daami sa jëlli murid yi rek waaye ku baax gi ma nga ci kees ku mujj nga defar naa ko ba mu jekk nu mu demee Touba ci suutura laay wax waaye yow yi ngay wax na waxatuma ko ñoom ñaar ñu juural loo
ne mag ñi di dugg ak génn di gisee ñaari ñett déggante ñu jàppoo noona ba tisbaar jot ba tisbaar jotee noddukat bi daal di nodd bi mu noddee ba daaneel ñu dégg ak yëngu ca biir ñëpp ne tekk mu doxaat ñëwaat ci geneen kees yëngu bi gën leen a jege bi mu agsee ci kees ku mujj gi daa fekk bunt bi jàkkaarloog ñoom seen kër naan Sëriñ Tuubaa kenn mësu koo xool ñàkk kenn mënu ko woon ndax xar kanam bu leer te yàgg koo ko xool rek da nga sëkk nee na bu ko defee mu daal di romb mbooloo mi nag bismillahi dafa leen sàpp si biir tisbaar ci kon tëral ba war laa indi Tuubaa seen kër ne yàlla dimbale moom ma bokk ca sàpp si njëkk sa nee sëriñ bi julli tisbaar bu sëlmal ne wël bét jàkkaarloo mbooloo mi ak xar kanam bu yàgg daana xanaa tey da jaaxal naa leen ñu ne ko waaw Mbàkke tey da ñëpp a jaax Sëriñ Tuubaa ne leen waaw mittu miraaran faatu naa ay yoon tey nag dama koo def ci seen biir waaye lii def naa ko defati ko waaye tey dama koo def fu ngeen jegee ndax dama koo def ci seen biir kon li sëñ Masamba waxoon sëñ Abdou Karim ne ko ku baax gi ñibbi leen àjjana defar naa ko ba mu jekk loolu wér na ndax sëriñ bi ci boppam moo ne leen lii de def naa ko defati ko tey dama koo def ci seen biir mittu miraaran faatu naa ay yoon te yàlla rek jaral ma ko yónent bi rek jaral ma ko diine rek jaral ma ko alxuraan rek jaral ma ko bëgg lu baax faw jaral ma ko bañ lu bon faw jaral mittu miraaran Sëñ Tuubaa rek ko ma sa wax faatu naa ay yoon te yàlla rek jaral ma ko moom képp dong moo ma sa wax loolu waaye nag ma ne loolu yi day Sëñ Abdou Karim Touré tax ñu xam ko nag moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan yàlla may ko fan wu gudd ak wér di ñaan yàlla suñu borom may ko fan wu gudd ak wér di ci teg Serigne Omar Touré mii nga xam ne mooy jëwriñu kër gi di ñaan moom itam yàlla suñu borom may ko fan wu gudd ak wér di ci teg sëti Cheikh Abdou Karim Touré yëpp nag ak kenn ku nekk noo ca mën a sëtoo rek nee na ci ñaan googu yi nga bokk di ci tegit taalibe yëpp ak taalibe bu mën doon koo mën a féeteel rek ci kër gi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu xaq di leen bal xaq ne di nuyu tamit sëñ Abdoulaye Diop Bichri mi nga xam ne moo doon waxtaan wi dégg nañu lépp waxtaan wi tegu na ci yoon sant nañ ko ci bu baax a baax te di ko ñaanal yàlla yokk xam-xamam te barkeel ko te may ko fan wu gudd ak wér ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa yàlla na ko yàlla defal nu ko. Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu Ansar TV ci information générale tegu si manute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko akam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71